di wax ni mboolem sët Serigne Touba yi fi ne ak donga yi mi ngi leen di nuyu ñim xam ak ñim xamul ñëpp kuy dem yóbbaale ni soxna Momy Kébé Serigne Touba lay tàmbale moom lay tëje kenn mu si dégg teraangaam ci barab boo xam ne am folo kenn ku ko was dégg wax xalaatu ko foo dégg ñu ni soxna Momy Kébé fa yónnee waatal ni barab boobu day sëñ bi la ñuy dund l'islam la ñuy dund soxna Momy nag Tiwaawoon ko séq ak Touba Tiwaawoon la kër ndaam waaye kër baayam lu mu am Touba la am muy Alaaji Babacar Kébé kon nag nee na mu séeréer ñëpp ni koo bëgg te yegu la bàyyi ko looy daj ci nit am bis jëraloo ko ca dara bàyyi ko ko wal maa ku juddoo ci yoon yi soxna Momy kuy taalibe Serigne Touba gis bis bii nga xamante ni mooy bisu murid yëpp lim ciy def barke borom Touba ak lim ciy seq njabootu Serigne Touba ak li muy def këram war ngaa xam ni kii ndamul yoon wi la kooku nag moo wax ni teraangam nawul kenn ba di ko neexale waaye jombale ko kenn ba du ko jox ku bëgg a lekk teraangam tàmbale Serigne Touba yem ci Serigne Touba kooku mooy soxna Momy Kébé sëñ Modou Mamoun xam naa kàddu gi ma naayam foofu waaye sëñ Saliou Diakhaté mii dëkk Mbakol di doomi sëñ Makhtar Diakhaté mi nga xam ni valable naa ci dëkk bi mënut a romb sëñ Saliou mu mujj ci doomi Serigne Touba yi seen kër lan daan tàngale kafe gi indi ko xëy ga mu barkelu yow Touba nga dëkk yow kon li nga am Touba xam nga ko Modou Sall nay leer Serigne Abibou moom Serigne Fallou waaye doomi soxna Momy Kébé umul fuqara man maa ko tuddoon umul fuqara waaw maa ni ko umul fuqara maa ni ko umul masaakiin maa ni ko jigéen di baax kii di ñëw mën na ci seere kon nag kàddu yooyu laa indi woon di jéggulu ñëpp di ñaan ci barke borom Touba teraanga ji nga xam ni soxna si yónnee na ko ni Mor Ndiaye waaw Rock El Capo moo sax ci Xelkom dafay daara ku dem Xelkom yem satu Maam Jaara Serigne Saliou Mbacké yaaram bi ay doomi yaaram da lii sati yaaram bàyyi Serigne Cheikh ku sopp Serigne Saliou jugal taxaw màggal ko ana soppay Serigne Saliou yaaram bi ay doomi yaaram da lii sati yaaram yaaram bi ay doomi yaaram da lii sati yaaram yaaram bi ay doomi yaaram da lii sati yaaram Serigne Saliou am taaw bi taas yaaram bi kenn bañu la Cheikh Bamba soppe bi Serigne Saliou Cheikh Bamba soppe bi Serigne Saliou Cheikh Bamba soppe bi Serigne Saliou Cheikh Bamba soppe bi yaa moom ya fi kenn du xajoo pour yàlla moo la ko jox yaaram bi kenn bañu la Serigne Saliou ku yaddi addiya ak ku jël si ñoo yam ci moom ku leen te ñoom ñaar dana bëgg yaaram bi kenn bañu la Serigne Saliou alhamdulillah yow yaaram bi kenn bañu la pour yàlla seede na lii Serigne Saliou kenn gënu la sa teewaay fii tey ci bisu Rock El Capo waaw di nuyu mbokki si internet yëpp ñuy seetaan di wax ne tey bu ñu teewee fii dañoo ànd ak sëñ Xabaan bu baax mi nga xamante ni mooy suñu xarit la suñu sëriñ la suñu kilifa la bu ñu waxee jóg leen lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ànd ak moom ñëw fekkee waxtaanu sëñ Touba bi ñëw fekkee jàngu ki nga xamante ni moo di Rock. lan nga ñu mën a wax ci Xabaan Gassama bokk ci parrain yi tey. waaw moom dañ koy ñaanal jàmm parce que nit ku baax la daf ñuy woo këram di ñu defal ay teraanga di ñu defal ay ñaan jàpp ñu comme ni ñu jàppee doomam yi mu jur waaw nit ku baax la nit ku ouvert la te heure boo ko woowee téléphone daf lay jël kon moom ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam. digganteem ak Rock El Capo loo ci mën a wax. waaw ñoom ñaar moom seen diggante samedi ak dimanche la rek bés xaju ci diggante bi di leen ñaanal yàlla seen ànd bi yàlla na ko yàlla saxal ci barki Morom Touba parce que lii yombut déplacé ki nga xamante ne mooy sëñ Xabaan tuddee ko bés bu toll nii yombul vraiment ñu ngi koy sant moom Rock ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant ñëpp ñi nga xamante ne teew nañ waaw di ñaanal nag suñu xarit artistes yi nga xamante ne ñoo fi jógee yàlla leen yàlla yërëm xare leen àjjana ci barki Seydina Mohamed ñu mbay sapal suñu Xabaan mi day xaritu suñu Rock moo xam ne si yàlla moo leen boole Rock fekk na ko ba dëkkam Casamance nga xam ne ñoom ñaar wax dëgg yàlla moo leen boole suñu Xabaan yi nit ku baax wax dëgg yàlla moom tamit nga xam ne
ñoom ñaar yàlla moo leen boole yàgg na lool fu mu nekk si Dakar place bu mu mas a ubbi rek sëñ Xabaan fekk na ko fa ñu seqi jàmm sëñ Xabaan nag di ko jàppale ci saayir ak ci baatin wax dëgg yàlla ba tax na bisam bi bu ko ko tuddee mu bàyyi li mu doon def lépp ànd ak délégation bu mag a mag ànd ak mbooloo mu bari ñëpp ngi ni toog ànd ak ñoom jóge ba Dakar ñëw ànd ak mëndu bi mi ngi ci délégation bi ak ñànku ak yeneen i kilifa yoo xam ne si sëñ Xabaan moo doon yëkkati kon loolu sëñ Xabaan ñor gu ko Rock ñor loolu moo waral teewaay bi fii. ñu ngi lay maa ngi leen di fay. sa teewaay fii tey ci Touba si ànd ak sëñ Xabaan Gassama si cientu rek Rock El Capo bi yan kàddu nga ci yëkkati. waaw dañuy sant yàlla bu baax a baax wax dëgg yàlla ci teew ci jotaayu Serigne Touba ñëw Touba fii nga xam ne dëkku leer la. dëkk la boo xam ne dañ fiy defar waaye kenn du fa yàqoo ndax dëkkub sëñ Bamba la di am mbégte ci teewaay bi ànd ak Serigne Xabaan Gassama mu Serigne Fallou dëgg yàlla suñu wëllëre la moo tax bu ko tuddee bés bi ñu bàyyi lépp luñ jàpp pour ànd ak moom ñëw ci bés bi. waaw yan kàddu yi seere nga mën a indi ci sëñ Xabaan Gassama bokk ci parrain yi tey lan nga mën a seede ci. moom nit ku baax la. xam nga mbaax moom soo ko tuddalee nit rek desu la toog dara fépp fooy natt mbaax rek moom passé na ko wax dëgg yàlla nit ku baax la donc sunu wóllëre la sunu xarit la te ay teraanga rek lañ seq ak moom waaw yàlla mu nekk nitu yàlla nag nekk ko ku yàlla barkeel waaw. di gëm ak Rock El Capo. waaw kóllëre bu yàgg la ñun dañoo ñëw ngir féddali kóllëre kooku ngir jàpp ci kóllëre kooku bu gën a yaatu ndax ay xéwal kese la macha allah. Khadim Diagne. borom fast food Firdawsi ñu ngi lay. waaw ñu ngi lay fay. tey nga def sa sañse bu jekk ànd ak délégation bu riche ñëw ci bisu Rock El Capo yan kàddu nga yëkkati. waaw bis bi de kàddu yi moom yenn kàddu la rek muy sant bisub sant moom rawatina ki ñuy sant muy kenn ki di Sëñ Tuubaa nga xamante ne ñun ñëpp moom lañ yaakaar. dañ ci ànd ak moom cant gi rek ànd ceeg moom waaw loolu daal mooy kàddu yi bis sant moom bis sant la dañ ñëw sant la ko. mu taxawal bis bu mel nii boole la ci parrain yi ban yëg-yëg nga ci. waaw kontaan ci rek waaw kontaan ci bu baax sax ndax xam nga àdduna moom lépp yëgante la rek te ku la yëgul yaakaar naa du la parrainé yëg googu mu ñu yëg nag ñu ngi ko koy delloo di ko sant. moom it di ko sant ci yëg gi mu ñu yëg moo waral ñu boole ñi ñu am ànd ak suñuy mag ak suñuy rax suñuy soxna ñëw fi. digganteeg moom lan ngay wax population bi parce que ñu bari dañuy jàpp ne seen diggante mooy loolu waaye tey lii firndeel na ne jàmm rek ngeen. waaw jàmm rek moom moo mës a am sax jàmm moo mës a am àdduna moom lépp destin la àdduna moom lépp destin la fi mu toll nii yow mii. sëg dund suñu borom tracé na ko bu yàgg moom it noonu man it noonu lu fi jaar la waaye taxul jàppale benn rëq-rëq am noonu wala dara daal waaye lépp rafet na ndax lépp rafet moo waral suñu teewaay waaw jàmm rek a fi am. maa ngi leen di fay. yaa ngi ànd ak Senevision tey yan kàddu ngay yëkkati ci bis bi. waaw en fait bala maa wax dara dama naan jërëjëf Serigne Bo Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. en fait tey dañ fay ñëw ci turu EDK parce que Rock ñun daanaka dëkkuñu ci dëkk bi mais liggéey moo ñu fi indi lépp ci turu EDK en fait mu nekk suñu wóolëre certes xamuñu ko mais dañoo xam koo xam ne moo ko xam muy Instant Dia ba ñëwee ci jour ouverture bi mu ne ñu man boo kon bokk en tant que responsable lu ma dénk ne ma Rock fii la nekk tout près moom yàgg na ci liggéey bi te moom xamante nañ bu yàgg te yow dëkkoo ci dëkk bi miinoo ko donc lépp loo am li jafe-jafe si sa wàllu produit li ngay liggéey wala soit dara manqué boo demee ci moom dina la ko wax dina la wax foo koy lijjantee. enregistré si laa enregistré numéro am te moom boobu kañ la ñu soog a gisante sax jour wu muy ñëw fee. mënoon na ne maam suñu concurrent la puisque on est tout proche de lui moom mu ubbi fii ñun ñu ubbi fii mënoon na kon boog ñii au moins dañ may dàqal samay client mais taxul mu bàyyi loolu si la ñu gën a jàppee ba chaque jour was bi ñaari karaafu was day jóge fii indil ñu ko si Jolof Chicken bi kon donc c'est un geste à saluer parce que loolu taalibe rek moo koy def parce que bu nekk woon taalibe dina ne carrément ñii
dëkkuñu si dëkk bi sama client yi yuy ñëw sama fast food bi dañuy obligé di dem fee mënoon nañoo xoolee bët boobu mais defu ko donc kon teew ci bisam bi si turu EDK day nekk loo xam ne maanaam lu rafet la daal. nga ñëw teew fii tey ci bisu Rock El Capo muy sa xarit yan kàddu nga yëkkati. waaw sant yàlla bu baax rek tey julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam tey ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha borom guddalu fanant wérali cëram di ñaanal Serigne Amdi Fall mi Cheikh Ibra Fall Rock nag day sun xarit nun ñëpp rek taxawal bis bi di ci sant yàlla ko yonentam ak Serigne Touba yëgal nu ko nu ñëw ci ngir jëmmi Serigne bi jërëjëf. yan kàddu ngay yëkkati ci bisu Rock El Capo. xanaa kàddu yu mbégte ak di sant rek ndax nit ku baax la koo xam ne ku amuk taalibe la ku amuk worma la te it ku bëgg Sëñ Tuubaa la te it mbiram daal dugal ko ci lakkin unadi kulal bilaat li Sëñ Tuubaa woo ñëpp rek te it njariñ li Sëñ Tuubaa am muy njariñul àddina ak àllaaxira gis na ko te moom la sàkku si fii muy nit ku am worma nag ci sëriñ sëpp nag man nag di sama xarit lool waaw. daa nawaytu sukuru alayka bil xilaam ba xayriha yaasal jawami al kalaam ay yéene lu amoon sant la kon yaakaar naa Rock bu ñëwee sant Sëñ Touba ba pare ñu koy dàkkanteel ak sopp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam weeru yonante bi mu fas yéene see sant Sëriñ Touba kon ñoo ngi sant baax a baax te ñaan yàlla nañu ko fekkee at yu bëree bëri barke Sëñ Touba. waaw ku baax kii maa ngi fay bu baax a baax a baax Serigne Saliou SDT. nga ñëw ci bisu Rock El Capo bi yéen kàddu nga ci. waaw mais Rock moom xam nga rek daa nekk suñu nit quoi xam nga tamit nekk nit ku baax am ak ñëpp jàmm quoi moo tax ñu ñëw teew waaw wax dëgg yàlla di suñu xel. noo gisee bis bi moom macha allah neex na trop waaw neex na trop macha allah. maa ngi sant Serigne Saliou bu baax. tur wi naka la. Serigne Saliou. Sëñ Saliou Thiam nga ñëw ci bisu Rock El Capo bi yéen kàddu nga. xanaa santal Serigne Saliou rek di bég si moom maa ngi santal Serigne Saliou bu baax di bég si moom loolu kay laa wax lépp baax na lépp neex na ak Serigne Saliou yàlla na ko Serigne bi doole xewal daal. yéen mbokk jullit yi kenn ku ne ñu ngi leen di nuyu ci sa tur ak sa sant waaye nag bu loolu jàllee ki nga xam ne dañ ko boole ci parrain bis bi muy Sidi Ka di doomi président monsieur le maire Abdoul Ahad Ka di jàmbaari Serigne Abdoulaye di jàmbaari Serigne Sidi waaye Sidi mi bis biñ ko tuddee ñor gum ko ñor moo taxoon tey jii projet yi mu doon waroon a doxee ci Dakar dafa arrêté lépp ngir bis bi waaye nag li gën a neex ci dëkk nga juddoo ci biir koñ ñu tuddee la fa bis kon waa koñ ba jox nañ la wàccuwaay waaye nag lii lépp grâce à sunu papa ji El Hadj Abdoulaye Ka mu baax mi kon nag Sidi kontaan na ci Rock El Capo. jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Alaaji Arawna ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare di leen siyaare baax ci bis bi wax dëgg yàlla bis bi moom kontaan nañ ci bu baax a baax ndax Rock sunu xarit la sunu lépp la ndax fii ci Touba am nañ ko fi am ngoo xamante ni wax dëgg yàlla xam nañ bu baax a baax ni daal Rock jàmbaar la ndax bërëbam bi nga xamante ni fi lay jaayee xéewal yi bis bu set ñi ngi ak moom di waxtaan ak moom guddi ak bëccëg muy nit ku yiw di nit ku baax kon nag ñu ngi koy ñaanal bis bi yàlla na ko yàgg teew ay at yu bëri barke Sëñ Tuubaa وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم فارق إبليس وجميع المفاسد بسم الله الرحمن الرحيم لازمت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وجميع الخير والعافية وإلى بالله الرسول دعوت الله بكتابه إلى دخول دنا تهاد وطن الفرحان ربي المهان ملكتنا يا وسازات الهين دعوت بفرحان ربي المهان ملكتنا سوف الجنان ولا دي الأبرار في
الأخرى وخذني بلد الخرايا رافقني إلى الجنان ديما ولسواء سزار ديما ترشئني لهين والفجار كانوا بديع العالمين جاري أكرمني بديع بالكتابة وسنني هذا بالخطاب لو يدخل لم ينفني فجر ولا وهيد وهم إلى الجنان هيد أخفى لي يسر المصن الله حبا ولا إله إلا الله أدني الله فوسنا فالبداء وخاد لي فبحد واسي البداء براء يخالفهم أجساوا وخاد لي من لا الشرفا كتاب ربك عامل وكنت لفأول لا به سكنت ترسينا كداري والمفاسد صلاة من جعل بالفاسد وكرم لله بسكره وما وقال أول يخاد الله وما بابي الله كرام الخلاف وما وقع النبي الشرام عباد الجلال والإكرام لخلدت مراقب الكرام إلا يقع جلاه ما لم يكن ولا يكون ثباتا لممكن نتوسق أبدا في كونه يا إلى البديه هدبا للكون إن الذي من الإله فسطى خابحني كوني في فسطى ضلاني على لا يبلا تقرني وهمني تقبلا خبر خلاتي ما الخزاجي سموني خص بلا كسيري وخيني الباقي به الصبور تجارتي لديه لن تبارا لم ينهني ما بغيني لا فضل ولا إله إلا الله يقود لي بلا انتهاء سمني من كان لي ولي سفا سمني جاورت ربي بلسان عربا بلا نهاية ودعو بخرابي لا سهل الإسلام عند غربتي من الجزائر منير تربتي لساني والكتاب أسرار خدمتي لدى الكتاب تجلوها سبعت للمصطفى أخنا يميني أن أزن ومدفن
للمصطفى أغلى يميني أنا أسأل ومن فيا وداني له ولا أسأل لا جوابهم يا بدل من وداني له أسأل سواء يا بدل من لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Cheikh Ibra boo guddee jaam ñu fande dab nga leen jiitu leen xaw ma fu la góor dee ti dabee dab nga leen jiitu leen xaw ma fu la góor dee ti dabee dab nga leen jiitu leen xaw ma fu la góor dee ti dabee Cheikh Ibra boo guddee jaam ñi fande gaale faal ma ak leer leer yu gëndoo seyna boo sono balamam njaay abu daar faal jago la ilallah seyna boo sono balamam njaay abu daar faal jago la ilallah يا سيد الورى عليك السلام يا من ما صلى لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك السلام يا من ما صلى وآدم بين الماء وداني أنجال آدم بين الماء وأدام بين الماء وتيني أنجلي دارو شمالام لكلي ألاجي خليل يا مصطفى يا منتهى يا ولي يا رب شمالام ألاجي خليل يا مصطفى يا منتهى جدو من لاب يا احنا باك سمول دابل اي ميلون سي ابينا الله جي بارام باك سان دين باي باكو ديف الله جي muy alaaji ndijaaji def alaaji kaar sunu waaji ku sopp Sëriñ Fallu sooy dee tabbi aljannatu laay ku noonu bàyyi sunu dem baara sooy dee ñaari yelaaw
fadlu laa yuti man yasa yàlla ko fal nee leen ko Sëriñ Fallu akasa zalika fadlu laa yuti man yasa yàlla ko fal nee leen ko Sëriñ Fallu akasa mooy magi bas bi rakki Seex Moodu Musaa tabax jumaa ji dana maraage dara zalika fadlu laa yuti man yasa yàlla ko fal nee leen ko Sëriñ Fallu akasa mooy magi bas bi rakki Seex Moodu Musaa tabax jumaa la dana maraage dara am nga ngëneeli yàlla xutbulaahi am nga ngëneeli Bamba hamdulaahi sareetu aqiiqatul iman adaji fallo yaaju bogi laay dem nga fa Makka am nga ngëneeli laay yow alaaji fallu yaaju bogi laay sëñ fallo alaaji fallo dem na Wakarmal moom dem na Wakarmal Alaaji Fallu moom dem na Wakarmal moom Mami Soxna Buso amul morom moom dem na Wakarmal naar yang ko naan seetal gi aj de bokkul ak ñi fi daan siyaare jànguloon na docteur loo ma yóbbu ci toot Alaaji Fallu Mbakke fan la ngay buur mooy borom jaloore Sëriñ Fallu laay way Alaaji Fallu laay way Sëriñ Fallu laay way sugu Seex Moodu Xaban laay way Alaaji Fallu laay way Mami Soxna Mbeen Galas naaru góor wu ni dawal di ko rambal mbayaar du ko seen bismillah may ñaan yàlla mi di Rahmaan xel mu jub ba soodaan déglu way wi maare mooy ku yàlla baaxal war na waajam xel ndem sa xol kañaanul mbaa nga doon kuréer Sëriñ Saliou jooy naa ko jooyu xali faar ma ñàkk naa wurus bu foora foora faar jant la moo tax mu muur leeru biddiw yow xamal suñu bëggoon lu jiitu mooy ñu ami doom yóbbu fi moom mu defari baay defari doom li nuy mébétoon ngi te ak gëgul baayu Serigne Cheikh Saliou baayu Serigne Moustapha Saliou ku sopp Serigne Saliou neel nii ñu màggal joojale waay Moodu yaay de ñu bi sa kër baay ngaram nga doon ñaan am nga Moodu yaay de ñu bi sa kër baay ngaram nga doon ñaan am nga
adakore mutexe ilahi fal ilala fal la ilaha illallah mambada kasema bo adakore mutexe xam nga